Ablaye Wade bu mu juboo ak Abdou Diouf ma ne Abdou Diouf bu ko jox bureau de ko yebal muy demal Sénégal fu ne parce que mën na ko maa ko wax de ay ca tàccu leen waay waaw ma wax ko Abdou Diouf ma ni ko ku toll ni Ablaye Wade kenn du ko wutal bureau baaxul ma ni ko parce que bureau xewi na ma ni ko anglais yi xam àdduna bàyyi nañu bureau ma ko wax aj ko ni mën naa ko def première mission lu ko yónni ca Kinshasa daal di may téléphoné ni ma Ablaye dem na Kinshasa da nga waxoon mu ko ci ma bég ca lool Ablaye dellu si ma gis ko ni ko naka mission ba def mu ni ma dañ ma torpiller ma ni ko ñan la mu ni ma à partir de Dakar ma daal di xam affaire ba na mu dem ma dem seeti Abdou Diouf mu ni ma wax na dëgg rus naa sax di tudd ñu ko def seetal loolu man loolu laa xam xaw ma leneen waaw loolu laa xam xaw ma leneen ba ci détail keroog biñ ma ne sa najaay Alaaji Gaspard Camara fa gaañu te fekk maa ko may wér maa ko jàngal tarixa bi sëñ Babacar a ngi toog fekk mu ni sëñ Babacar dama jëkki ba léegi bëgg dabaatal bëgg nga jox ma wér di jàngal ma tarixa bi mu ni ko ku am jarbaat ci kër loolu waru la jafe daal di may wolu ma ñëw mu ni ma mayal sa nijaay wér te nga jàngal ko tarixa bi waaw wax daal biñ ma téléphoné ni ma dafa gaañu ma ne nañ ko yëgal Abdou Diouf ndax nijaayam la dama nijaay la mais nijaayam la yàllaate ñu yëgal ko ma jël ko ci téléphone moom Abdou Diouf ma ne ko bu fa yóbbu escorte mukk dem fa demu jarbaat mu dem fa demu jarbaat ca ngoon ma woo ko di ko jaale mu ni ma nag ma waxoon def naa ko ba mën soon mbay sax ma nga ma caa tagg ni ma parce que simplicité bi lu rëy la yooyu dama cay topp duma leen bàyyi Mamadou Diammi bi muy julli ji ci jumaa ma dajeeg moom mu def escorte bu rëy laa woo Ousmane Alioune Sylla bu Ndar mu ñëw ma ni ko demal ni Mamadou Dia buy demersi na ko def bu simple waaw bu jullit rek te bañ ko def postu chefu gouvernement bu dem wax ko mu ni ko chef wax na dëgg yooyu rek lay sëqal ñoom ndax mag ñoom a bokk lu ne waaw lu ne waaw bu fekkee ni nag ay wayu dox nañu ci diggante bi ba nga won ma bët bu xonq ma won la bët bu xonq kooku noonu loolu moo tax ma daan saagaanteeg Senghor yàlla xam na ko parce que mag la woon moo tax may def noonu pour won nit ñi ni leen ndegam kii laa koy jëfanteel bu dee yéen du ma ta wax yàlla xam na ko